salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. kon tey ñu fas yéenee jël ashaddatu maal fatxa. shadda su àndeek fatxa. sadda leçon bi ne jëloon nañ ko. shadda waxoon nañ leen moom mooy loolu di nekk ci kaw xaraf. xool leen mandarga bi mooy mandarga bii nii ma leen di wan fi may teg flèche bi dina ko xool. gis ngeen mandarga bii nii moom lañ tuddee shadda. bi nekk ci kaw ma bii nii mooy shadda. jëloon nañ leçon bii nag mais dañ ci jaar rek pour mu gën a leer. léegi shadda nag bu àndeek fatxa a shadda maal fatxa lañ koy liiree. shadda suñ ko waxee rek day mel ni xaraf boobu ñaari yoon lañ koy wax. da leen diglu bu baax a baax ñu commencé incha allahu rabbi. ma shamma day mel ni ñaari ma ngeen di dégg mais shadda bi lañ koy liiree. shamma comme si que ñaari ma ngeen di dégg. shamma adda daqa day mel ni ñaari xa ngeen di dégg. daqa addo day mel ni ñaar ngeen di dégg. benn bi ngeen sukkoon benn bi nekk fatxa. sobba dañ leen di junj rek loolu soo leen xoolee yéen mën a continuer léegi ñu jël ashaddatu maa dammati. sodda su àndee maska damm xam ngeen ko yaa ngi dañ ko wax. ashaddatu maa damm mooy maska bu dëng bi nekk ci kaw. shadda bi moo nekk noonu. léegi ñu commencé yashummu gis ngeen mu ngi dañ ñaar lay doon. yaoddu da ngeen ni ñaari da ngeen dégg. yaoddu yaduqu yaaddu léegi noonu la fay demee nag. yaxussu léegi soo leen ko newoon yëpp doon ngeen koy léegi dañ leen di junj rek kon ko fa ak si ne ñu ne yafirru sadda yi fu mu nekk rek day mel ni boobu ñaari yoon lañ koy liir. léegi ñu ko ashaddatu maal kasra. shadda su àndee kasra. ñu commencé yu ne shadda yi moo nekk masque kasra yi. fakir ñu ne sadda yi fu mu nekk day mel ni ñaari yoon lañ koy liir. fakir hazim hassin safiq habib gis nga noonu la fay demee nag. yëpp dañ leen jox message rek yi ci des yëpp dañ mën a connaître seen nga soxir beneen boo leen liir di ngeen mën a connaître seen bopp dañ leen junj rek. allahumma salli ala muhammad.